Oustaz Hady Niass bés bu jot ci waxtu wi. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا. الحمد لله حتى يرضى والصلاة والسلام على سيدنا محمد المرتضى وعلى آله وأصحابه ذوي التمكين والرضا ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يلقى المسلمون الفوز والرضا. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ngeen miin ko juróomi baat yoo xam ne jamono munut koo yàggee ba xewil ko bari liñ koy joxante munut koo bëree ba sàppil ko ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di dellusiwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen tafsirul Qur'an ba tey ñi ngi ci suratul A'raf. al Oustaz Ahmed Sané topp daaraay démb yi jur daaraay tay yi waaxu na dem ba Sokone dëkkab góor ak yàlla gu tedd ga Mawlaaya Alxaaji Ahmadu Dem radiyallahu taala anhu tànnal ko ci daaraay tayam yi benn daara tabaarakallaahu ci Kër Masaar tànn fa benn ndongo bu ñuy tuddee Babacar Dem mu war ñoo jàngal aayaat yi ñu fas yéene firi sëñ Babacar bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار
هم فيها خالدون صدق الله العظيم tabarakallahu jërëjëf Babacar Deme ci ayaat yu am solo yi ñu jàngal ak ci njàng mu rafet mi ngi ko jàngee yal na yàlla wàccee barkeeb alquran ci sa kaw wàccee ko ci say waajur wàccee ko ci sëriñ daara bi nga xam ne moo sonnee ayaat yi ba nga mën koo jàngee ci njàngin mu rafet mii yàlla sédd ci ayaat yi suñu waajur wu tedd wa Sidi Mouhamadul Amin Niass ak mbooleem mbokki jullit yi nga xam ne jiitu nañ ci barkeeb Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ayaat yi mu doon jàng mooy ñetteeli wooteeb yàlla ci doomu aadama yi ci saar wi jàng ngeen ci yaa bani aadama qad anzalna alaykum bii nag mooy ñetteel bi muy yaa bani aadama am na fu mu ko wax fii nag mu ne yaa bani aadama xudu zinatakum inda kulli masjidin moom lay wax si nii yàlla mooy ñetteeli wooteem ci ñeel doomu aadama yi ñépp a ci dugg bi mu ñu wooyee nag mu sant ñu ndax woote bu njëkk ba dafa ñoo ñaax maa leen utal ay koddaay yu ngeen yi woddoo ba seeni awra du feeñ loolu la jëkkoon a woote ci woote bu njëkk ba waaye tamit mu waxaat ne yéen doomu aadama yi fexe leen ba bu leen iblis yàqal ci discours am bu neex bi yaa bani aadama laa yaftinannakumu shaytaanu bu ñetteel bi nag yaa bani aadama xudu zinatakum inda kulli masjidin aaya la joo xam ne dafa ñuy digal bu ñu waree jaamu yàlla ci julli wala ñu bëgg a jaamu yàlla ci wër kaaba gi nañ wutee nu daan mushrikuuna yi daan def mooy summi seen yére yi ba dungaaral di wër kaaba gi ñoom góor ñi ci bëccëg bi jigéen ña summi seen yére yi bu bëccëg bu guddi jotee ñi wër kaaba gi ñoom dañoo gisoon ne seen yére yi ñuy sol di ko moyee yàlla daal mënuñ caa topp yàlla moo tax ku dëgmal kaaba gi rek summi ay yéreem yàlla ne bëggeewuma ko noona su ngeen demee ba fas yéene julli wala ngeen bëgg a wër kaaba gi sol leen yére yi jot waaye bu ngeen ko mënee taaral boo xam ne tamit du yegg ci seen xol yi moo ma gënal moo tax lislaam terewul jullit sol yére yu rafet ci nu mu gën a taaroo waaye li muy bañ mooy yére yu rafet yooya xolam yëg ko ndax su boobaa da dootul àdduna Abu Hanifa yére yim daan sol di ko jullee lim doon jar actuellement ëpp na ay téeméeri junni bu demee ba guddi rek nit ñi nelaw mu sañse ba rafet tuuroo parfum kaalawu di julli ba bër set ñu ne ko sa yére yu taaru yi naka nga koy jullee mu ne sañse ñaar la sañse boo defal yàlla ak boo defal nit ñi sañse bi nga defal yàlla nag moo ëpp doole bi nga defal nit ñi moo tax bu daan julli moom dafay sañse kon lislaam bëgg tamit ay waxtu yoo xam ne boo ca yeggee nga sañse waaye bu mu yegg ci xol lu mel ni korite na yére ya bees doonte ñuul na lu mel ni idul adha tabaski na yére ya bees doonte ñuul na lu mel ni jumaa na yére ya weex doonte màgget na sañse bi yépp na jublu ci feeñal xéewal ak yàlla gën def ci yow waaye bul ca jublu puukare boo ca jublee nii laa day rek dagana tut kon loolu la ñu yàllay sant ci aaya ji moom lay wax si nii mu ne yaa bani aadama yéen doomu aadama yi xudu jàpp leen zinatakum lépp luy suturaal seen awra
inda kulli masjidin ci bépp ak jaamu yàlla moo xam julli la moo xam wër kaaba ga la waaye wa kuloo na ngeen lekk washraboo ngeen naan wala tusrifoo bu leen yàq innahu naka moom yàlla laa yuhibbu du yaal al musrifina yàqkat ya kon sharia waxoon naa la ko am na yére yu mënta ñàkk ñu koy tuddee mbañ gàcca mu nekk yére yuy suturaal sa awra booy góor ci julli sa jumbax ba ci say bët woo dara waru cee feeñ booy jigéen sa yaram wi yëpp war nga koo nëbbu ci yére yu fatt yu yaato yu jot ba mu des sa xar-xaram ak sa cet ténk loolu rek moo dul awra ci sa jëmm ji yow jigéen ji yére yooyu nag bu taaroo te nga jublu ci feeñal xéewal ak yàlla yëggut ci xol dara nekkut ci bu taaroo nag nga jublu ci tiitaru jublu ci nii laa toll su boobaa loola dafay mujj xaraam ndax dafay dugg ci buntab tafaaxur te yàlla bëggul nit koy puukareewu kon loolu nañ ciy bàyyi xel mu daanee laay gis nañ lekk nañ naan waaye nag buñ yàq Haruna Rashid dafa amoon benn médecin boo xam ne nasaraan la muy ab nasaraan bi laaj ko ne ko waaw yéen seen téere bii ndax wax na ci wàllu médecine dara mu ne ko wax na ko rek ci genn wàllu aaya genn wàllu aaya ga mooy wa kulu washrabu wala tusrifu kese lekk leen lu yem naan lu yem bu leen yàq xaabaabam islaam dafa bëgg nit ki ku nekk ci digg bi baynal ifraat wa tafrit bëggul ku ëppal bëggul ku manqué bi ëppal ci lépp ci lekk ci sol ci naan léeg-léeg nga gis ku ëppal ci yére am na lu ëpp lu am 6 bata fu mu koy solee léeg-léeg nga gis ku ëppal ci lekk rawatina koor gi bu jotee loo romb jënd boo demee da nga dog ba far dog dootoo mënati dara di xalangu rek loolu tamit ëppal la waaye dafa bëgg nga jël sa biir bi xaaj ko ñetti xaaj benn xaaj bi nga def ko ñam benn bi nga def ko ndox benn bi nga noyyi ko yonent bi ne mu ne aaya ji lii mooy aaya ji tegtale wàllu médecine ci alquran ndax loolu ku ci sax yàlla mën na laa musal ci jàngoro yu bari moo taxoon yonent bi jàngoro yebut ko woon feebar yebut ko woon daana siburu nag daana wax ni sama siburu moo gën a métti siburu ñaari nit waaye feebar yebut ko woon moo tax buur ba nekkoon Égypte di Muqawqis gëmul ko woon sax waaye may na ko ba may ko ñaari jéebéer benn bi mu def ko soxna muy Maariyatu Xibti benn may ko Xasaan ibnu Saabit may ko ba may ko Xayma may ko ba may ko Baxla may ko bagage yu bëri ba mayaale ko médecin yonent bi jël may yëpp delloo ko médecin bi ne ko na dem ñun alhamdulilahi feebar mënuñ ko ñàkk a def mais yebut ñu ci waxin ndax bala ñoo lekk fekk xiif nañ bala ñoo regg fekk jug nañ te loolu ku ko takkoo da nga mukki ci feebar yu bëri yonent bi nee na mi ngi bàyyee ko ci kàmb ak biir moom sax mu laajal ko ne ko waaw yéen seen yonent bi ndaw wax na ci wàllu maanaam ci wàllu feebar dara ci wàllu médecine dara mu ne ko waaw wax na ne xeeti jàngoro yëpp mu ngi soqeekoo ci biir bu fees de leen lekk lu yem mu daanee xaddis ba ne wa awidu kulla jismin maataada loolu nag moomu ci gën a sax yéen yonentu ko xam nit ñi la mu ne baax maanaam minal leen maanaam li seen jëmm yu taamu bu leen ko xeñ kenn ku nekk lu jëmam taamu rek ci lekk jëmam taamu ko ci solu jëmam taamu ko ci waxtu noppalu bu ko bàyyi rek feebar te loolu daf lay jaaxal sax nit ñi yonent bi xam ne nit ñi moo lay jaaxal am na ñoo xam ne seen jëmm li mu taamu mooy teel a tëdd bis bu ñu amee problème bu teel ni yéex a tëdd rek bu ñu yeewoo mu feeñ ci ñoom am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu yeewoo ndëkk def seen lépp bu ñu nelawaatul rek mu feeñ ci seen bis bi moom seen nelaw daal mi ngi commencé ci gannaaw bi jant bi fenkee noonu tamit mu mel noonu noonu la mel ci lekk yi am na xeeti lekk yoo xam ne sa jëmm ji taamuwul ko
sa jëmm ji taamuwul soow wala sa jëmm ji taamuwul lekk yàpp guddi sa jëmm ji taamuwul maanaam yenn xeeti lekk yi nga forcé rek mu feeñ ci sa santé bi moo tax yonent bi ne na ngeen taamal jëmm di ko jox loo xam ne moom la taamu mais lim taamu tamit bu leen ko xañ bu ngeen ko xañee rek mu feeñ ci yéen kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mu ne ko suñu yonent bi loolu la wax ci wàllu médecine mu ne ko yéen de seen yonent bi médecin yëpp moo leen man seen téere bi tamit ñi bindoon ci wàllu médecine seen téere bi moo leen man ndax yooyu dañ ciy bind taas yu dul jeex te moom mu wax ko rek ci genn wàllu aaya wa kullu washrabu wala tusrifu moo tax mu ne yaa bani aadama yi yéen doomu aadama yi xuzu jàpp leen siinatukum lépp luy suturaal seen awra inda kulli masjidin ci bépp palaasu jaamukaayu yàlla wa kullu lekk leen washraboo ngeen naan wala tusrifoo bu leen yàq innahu naka moom yàlla laa yuxibu du yool musrifina yàqkat yi qul waxal yow yonent bi ne leen man xarama anakan moo xaraamal zinatallaahi taarab yàlla nga tii ba nga xam ne axraja génnee na ko li ibaadi ñeel jaamam yi wa tayibaati ak way teey yi mu ne risque ci wërsëg qul wax leen ne hiya moom tayibaat yooya ak maanaam yu rafet yooya li defi na ñeena ñi nga xam ne amanoo gën nañ fil xayat dund bu duniyaa bu jege bi xaalisatun am na ñu ko jàng ci rafaa bi ñu muy xabaru ñaareel ñuy way jagoo ko am ñu jàng xaalisatan mbir muñ koy way jagoo muy xaal yawmal qiyaamati keroog bis penci kadalika naka noonu fassilu la ñuy farafàncee ayati laaya yi li qawmin ñeel nit yaalamu na ñoo xam ne danañu xam mu ne yu rafet yi ab jullit warul koo xeñ boppam ndax moo ko tax a jug lekk yu neex yi waruwaay yu baax yi kër yu baax yi ab jullit warul koo xeñ boppam bu mu yegg ci xolam rek ndax moo ko tax a jug ñu dul jullit nag dañoo ñëw wàll si ci ba far maanaam xatal ci jullit ñi far ñu dul jullit dañoo ñëw wàll si ci teraanga yii nekk ci àdduna bi ci kër yu baax yi waruwaay yu baax yi lekk yu baax yi yére yu baax yi dañoo ñëw wàll si ci ñun ba far xatal ñu ci ay jullit ñaa ca gën a néewle waaye yàlla nee nañ noonu ñu xatalee leen ci yu baax yi ci waruwaay yi ci lekk yi ci sañse yi bu yowmal qiyaamee moom duñ ci am ñoom benn cër yéen rek yéen a koy jago amul benn yéeféer ku gëmul yàlla kuy sol benn yére bu àllaaxira amul bu yowmal qiyaamee amul benn ku gëmul yàlla kuy naan benn guuxam ndox bu yowmal qiyaamee tamit amul benn xeetu fur wi wala xeetu ñam buy ku gëmul yàlla di lekk àdduna amul mérite noo mel rek mën nga caa am àllaaxira nag jullit ñi ñoo mérito loola moo tax kon yàlla ne yu tey yi ma fi def yëpp seen cër la ñii dañoo ñëw rek wàll si ci ba far nangu ko ci yéen ñun tamit ñu nangul leen ko da nga fi gis koo xam ne mu dafa am lu baax rek tubaab yee ko war a moom nga gis kër gu rafet mu ne see ko kër tubaab la tabax xam nga yaa ñàkk fayda da nga foog ne yow kër yu baax yi kër maanaam tubaab yoo ko war a amee nit romb la ak oto bu taaru nga ne waa ji kay oto bi dafa bakkene moom koy oto bu tubaab la yore moom lay dawal kon yooyu yëpp ñàkk fayda la li fi baax lépp jullit ñee ko tax a jóg ñoom nag dañoo ñëw wàlli si ci ñun ba far xatal ñu ci rek waaye bu yowmal qiyaamee nag yàlla delloo ñu lépp ñoom duñ ci am benn cër kon nag nañuy lekk-lekk yu baax te ciy sant yàlla jublu ci feeñal xéewal ak yàlla rek bañ cee tiitaru di sol yére yu baax feeñal xéewal ak yàlla bañ cee tiitaru ak yeneen i teraanga yi nekk ci kaw suuf lépp jullit a ko tax a jóg léegi nag yii ñu doon yow fekk ñoom dañ doon xaraamal yi ci seen bopp buñ demee ba jublu kaaba ga rek summi seen yére yi xuus jàkka ji ak awraay kese wër kaaba gi bu ñu julli def noona góor ñi def ko bëccëg jigéen ñi def ko guddi suñ xasee armal ñu ne duñ naan soow duñ lekk yàpp xeeti lekk yu baax yépp ñu xañ ko seen bopp ba jullit ñi bëgg leen caa roy yàlla ne déedéet bu leen ci roy nag bokku leen ndax lii teguwul ci lislaam moo tax lislaam diine la joo xam ne texte rek lañ ciy mën a sukkandiku boo ci demee xel sànku ndax xel moom kenn ku ne jàpp na yaa ko ëppale sa morom boo ci demee xol da nga mujj maanaam da nga mujj sax sonn xol dafa lay forcer ci lu bëri xol ku koy demee rek da ngay gaaw a sonn waaye nag lislaam dañ ciy tënku ci nassul kitaab wa sunna
boo ko defee rek doo am benn jafe-jafe. léegi nag li yàlla xaraamal lay wax si nii te teg ko ci texte li yàlla xaraamal bëgg ngeen bàyyi ko moom lay wax si nii yi ma xaraamal nag bu mu mujj a tudd rek moo gën a xaraam bi ko féetee gannaaw bu mu njëkk a tudd moo gën a woyof bi ci tegu gën a woyof bi ci tegu gën a woyof ba mu jeex bu mujj bi gën a xaraam yépp moom lay wax si nii. moo tax mu ne qul waxal yow sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam innama xarama daal naka xaraamal na rabbi sama borom alfawaxisha bàkkaar yu mag yi mel ni njaaroo maa zaara la ca feeñ min haa ca ñoom wa maa batana ak la ca nëbbu wal isma xaraamal na mbooleem xeeti bàkkaar yépp wal baxya xaraamal na tooñ bi xayri xaq ci lu duhut dëgg ba tey wa xaraamal na an tusrikoo ngeen bokkaale billaay ci yàlla maalam yu ne si loo xam ne wàcceewut bi ci moom sultaanam yenn lay wa ba tey xaraamal na an taqulu ngeen di wax àllaay waral yàlla maa laa taalamuuna lu ngeen xamut. kon gis nga fawaaxis yi li ñuy bon bon ismu moo gën a bon ismu li muy bon bon baxi yi mooy tooñ sa moromam nit moo gën a bon tooñ sa morom mooy tooñ sa borom sa borom mën na laa jéggal sa moromam nit moom bu la jéggalut sa lu baax lañ koy fayee moo tax mu ne wal bax ya tooñ sa moromam nit li muy garaaw bokkaale yàllaa ko gën a garaaw wa an tusriku billaahi maa lam yunzil bihi sultaanan bokkaale yàlla li muy garaaw fanal yàlla li ne yàlla wax na wala yàlla xaraamal na te fekk loolu dara amu ca moo gën a garaaw moo tax mu ne wa an taqulu an laahi maa laa ta'lamuuna boobu nag moo ci moom la mujjee kon bu mujjee wax rek moo gën a garaaw bu ko féetee gannaaw. kon bàkkaar yaa ngoog am nañu firi isma bàkkaar yu ndaw mais isma sax day firi tamit sàngara yàlla xaraamal na fawaaxis yi ñoom dañoo jàppoon ne njaalo daal su fekkee ne nëbbu nga ko rek kay gisu la dara nekkut ci loolu moo doon gis-gisu musrikuuna yi moo tax yàlla ne maa zahara minhaa wa maa batana bu nëbbu baag bu feeñ bi yépp a yam te yàlla bu la teree lu bon ne la bul ko def ci lu feeñ bul ko def ci lu nëbbu mooy bàyyi ko rek ndax mooy yàlla gu ne ñaari rek la mën a am ku ko nëbbul feeñal ko rek kon yàlla dafa fasaa ci waxin wal isma tamit dañ koy firee sàngara da nga dégg yaaram ba naan sharibtul isma xatta dalla aqli kafaaka al ismu yuzhibu bil uquli mu ne naan naa sàngara ba sama xel mi sànku mu ne sàngara nag noonu lay sànkee xel kon ismu day firi maanaam sàngara te boo ko firee fii sàngara moo gën a garaaw fawaaxis yi ñu waxoon yépp ndax alxamru ummul xabaa'isi la yonent bi waxoon tooñ nag ñoo gën a garaaw moo tax yonent bi daan wax ne ijtanibu xulma maanaam fa inna xulma xulumaatun yawma alqiyaama mooy te ndi ku leen tooñ ay lëndëm rek la leen di jural ëllëg ci seen biir bàmmeel waxaat na ne yàlla dafa ci boppam la njëkk a tere tooñ moo tax foo jàng ci alquran wa maa rabbuka bi zalaamin lil abiid moo tax mu ne inna llaaha harrama xulma ala nafsi wa ja'altuhu muharraman baynakum kon falaa tazaalamu yàlla xaraamal na tooñ ci boppam def ko tamit mu nekk lu xaraam ci ñun kon nag bu leen tooñante kon nag lu daan yonent bi wax mu ne kon nag yàlla xaraamal na ko ci boppam kon man tamit def naa ko muy luñ xaraamal ci seen biir man yàlla waaye nag kon falaa tazaalamu bu leen tooñante mukk kon nag tooñ lu doy waar la ci bul tooñ nit ki sa kàddu bul ko tooñ ci sa loxo bul ko tooñ ci sa doole yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel ci ñu penc mi nag tooñante dafa doy waar dafay yaatu te li fi gën a garaaw ci tooñante yi mooy sosalante rek dafa mel ni sos daal dafa xew rek sosal nit ki rek pour jublu ca yàqu ko dafa mel ni dafa xew ci ji jamono te loolu lu jar a dawtu la lu dara moytu la yàlla ne wali kulli ummatin aji nekk la ñeel bépp xeet ajalun diir boo xam ne buñ ko jotee dee fa ida jaa bu dikkee ajaluhum seen diir ba laa yastaaxiruuna deefut yéexi leen saatan lu toll ni wenn waxtu waaye saa rek mooy li gën a tuuti wala yastaqdimuuna deefut jiital leen buñ cay xegg rek moom daal ku sa diir jot rek nga dee ñun ñii nekk fi dañ fee huutu woon suñuy bàyyi ñu ci bëri ñàkk nañ seen i bàyyi ñooña huutu fa seen i bàyyi ñooña huutu fa ndebit seen i maam kon loolu la àdduna bi doxalee ku jeexal dem kenn ku ci nekk nag diir bi ngay war a jeexal bis baak weer waak at ma yëpp yàlla defe na ko kenn ku ne ci ñun am na ci at yi at yoo xam ne doo ko jeexal am na ci weer yi weer woo xam ne doo ko jeexal am na ci semaine yi semaine boo xam ne doo ko jeexal am na ci bis yi bis boo xam ne doo ko jeexal am na sax ci waxtu yoo xam ne woo xam ne doo ko jeexal soo bañee mu bett la nag jàppal ne waxtu wu ne nga ne bii la bis bu ne nga ne bii la semaine bu ne nga ne bii la
weer mu ne nga ne bii la at mu ne nga ne bii la su boobaa bu dee ñëwee rek du la bett tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mën a jàngaleem mu ne ku yàlla suturaal ci yéen mu yeewu gis jant bi bëtam tege ca na limaale boppam ca ñay yendu ji bu ko yàlla suturaalee ba jant bi sox gisatul jant bi te moom mi ngi gis boppam na limaale boppam ca ñay fanaan yi ku yendu jiwut da nga fanaan yi ñaar yi rek la moom daal guddi na ngay dégg mbaa naaj na rek ñaar yi moom ku ne da nga ko dégg sa gannaaw naaj na mbaa guddi na kenn ku nekk maanaam mi ngi sa kanam di la xaar kon yàlla ngóog ak ci ni mu waxee kon bu yegsee daal du avance du retard ma ngi cay ma ngay nag door a indi yaa bani aadama ju mujj ja ji nag moo mujj ci yaa bani aadama moo tax mu ne yaa bani aadama yooyu yéen doomu aadama yi immaa yaatiyakum ndéem dikkal na leen rusulun ay yonantu min ko ñu tukkee koo ci yéen nekk nit comme yéen yaqussuuna yonantu yoo xam ne dañu jàngatal aleykum ci yéen ayaat yi sama aay yi fa man ittaqaa képp ku teet bokkaale wa aslaha mu héwénal jëfam kooku de falaa xawfun déet ragal alayhim di nekk ca ñoom wala hum déet ñoom tamit yaxsanuuna ñuy jàq ëllëg di nekk seen kanam wallazina ñi nga xam ne kazzaboo dañoo weddi di ayaat naa suñ kaawteef yi wastakbaroo ñu réylu anhaa walis kaawteef ya ulaayka yooye gaay asxaabu naar ñooy mbooloom safara hum ñoom xaaliduuna way béel lañ fiihaa ci safara kon danaa yónni ay ndaw yu bokk ci yéen di nit comme yéen langue wa ñuy wax ngeen dégg ko su ma yónni woon malaaka ci yéen ngeen am problème su ma yónni woon ay jinne ci yéen ngeen am problème mais nit laay yónni comme yéen mu ami nopp am bopp ami tànk la muy wax ngeen mën koo dégg su ko defee nag la mu wax muy sama message ku ko jëfee ba teet bokkaale di jëf-jëf ju baax doo jàq fii doo tiit ëllëg yàlla nañ ca bokk lañ leen andil ku ko wan gannaaw doo teqalikoo njàqare ci sa àdduna bi waaye tamit bu yowmal qiyaamee tamit doo teqalikoo tiitaange waaye lii yonent yi andi ko tax boo demee bay dee da ngay bokk ci allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu allaa taxaafu wala taxsanu wa absiru bil jannati kuntum tuuadun loolu nag rek mooy li am solo yàlla ne fa man aslamu xamul kenn ku gën a rëy tooñ mi man iftara ci koo xam ne dafa duutal alalaay waral yàlla kasiban nar aw kazaba wala mu weddi bi ayaat yi ci kaaya yàlla yi ulaayka yooye gaay yanaaluhum dana jot leen nasibuhum seen cër minal kitaabi ci lañ leen dogalaloon ci lawhul mahfuus xatta ida jaadhum ba dikkal leen rusulunaa suñ yonantu yi yatawafawnahum danañu faat leen xaaloo du ko defee ñu wax leen ngir mitital leen nin ayna maa kuntum ana la ngeen nekkoon te doxoon na di ko jaamu min doon lay te duxut yàlla xaaloo ñoom ñooñee ñu tontu saxal ne dalloo loola sànku na xanaa wali ki gisatuñ ko sax wa shahidoo seede nañ alaan fuulu seen bopp ne annahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañ kaafiriin di way weddi yàlla kon ñi nga xam ne dañuy duutal yàlla ne moo wax te waxut moo jëf te jëfut moo daganal moo xaraamal te loolu lépp dara amu ca ku leen gën a rëy tooñ ci kaw suuf amu te waxoon naa la ko wa an taquuna alay maa laa taalamuuna ja booba moom la mujjee te moo ca gën a garaaw te mooy lii fa man iftara alallaahi kadiban wala mu weddi kaawteefu yàlla yi alquran jiitu ci ak sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama ñooña de bu yowmal qiyaama lañ leen dogalaloon danañ ko gis te lañ leen dogaloon mooy wa yowmal qiyaama tara llaziina kasabu alallaahi wujuuhuhum muswadda te mooy seen xar-xaram ya ñuul kóob te bu yowmal qiyaama koo gis xar-xaramam ñuul ñëkk rek la muy tekki mooy kii duhul kuy texe safara la jëm ñu nar a dem sa aljaana na seen xar-xam ya day yanji siimaahum fi wujuuhihim min athari sujuud loolu nag ku ca bokk rek boo ëllëgee day tekki ne yow da nga bokk ca ñay texe yàlla nañ ca bokk yàlla ne ñooñu bàyyi leen bu sama yonantu yi ñëwee ci ñoom muy samay malaaka yi war a ñëw muy malakal mawte awaanam ya mooy ña koy jàppale war a ñëw buddi seen roox yi boo ëllëgee ma teewal leen ci sama kanam laaj leen ci làmmiñu malaaka yi sax ñoom lañ njëkk a laaj pour métital leen ne leen waaw yooyu ana la ngeen doon jaamu muy xiram ya ana xusa ana laata ana manaata ana hubal ana jant bi ana weer wi ñu ne yow yàlla liñ doon jaamu yëpp sànku na ñun sax gisatuñ leen fa bu defee ñi seedeel seen bopp ne yow yàlla daal bon rek moo ñu yóbbu woon ci lii waaye nag fekk réccu nañ mais fekk du jariñ
du ca yàlla lay tofal mooy dugg leen safara rek moom lay wax si biir réccu nañ mais du jëriñ dañuy dem safara moom lay wax si biir moo tax qaala sama borom ne udxuloo tàbbi leen safara fii umumin ngeen ànd ak mbooloo fii bi maanaam maa mbooloo moo xam ne xat xalat wayoon na min qablikum jiitu woon leen minal jinni laala moom ay jinn wala insi ati nit tàbbi leen yéen ak ñoom ñëpp fi naari ca safara kullama daxalat saa yoo xam ne tàbbi na umatun mbooloo laana dana rëbbu uxtuha mbokkam ma xata ida daarakoo ba ñu dajee fiha ca safara jamian mi mu mboolo seen xaalat wax uxraahum ñu mujj ñi nga xam ne ñoo doon toppee li ulaahum ñeen ñu njëkk ñañ toppoon ndi ngay wax ne rabbana yow suñ borom haawulaay gaa yi nga xam ne ñoo doon suñuy kilifa ñu toppoon leen foo ne xam nañ dara mbaa mën nañ dara addalu naa ñooñu sànk fa aatihi nang leen jox azaban mbugal di'fan muñ ful mina naari ca safara xaala sama borom ne déeréet li kullin ñeel na képp ku ne ci yéen ña doon toppee ñañ doon topp nangu ñu sànk leen yéen ñëpp dana ko waral di'fun mbugal muñ ful maanaam azabun mudaafun walakin li fi nekk laa ta'lamuuna yéen xamu leen loolu yéen ñëpp ay dugg safara ndax ñoo doon sànke yéen ngeen nangu ko leen sànk te joxoon naa leen xel yónni ay yonantu ci yéen wàccee téere kon nag yéen a bëggoon ko leen réeral rek xam nga nit ñu bëri dañoo bëgg ko leen nax Cheikh Anta Diop dafa daan wax ne sénégalais yi ñoo ci raw dañoo bëgg ko leen nax ba boo leen naxul tas seen yaakaar digal li dee leen dig rek loo xam ne mënta ne su ko defee ñu ca yaakaar rek yàlla nag nee na ña toppoon ñu topp hut bu yowmal qiyaamee danañ xuloo ci sama kanam te xuloo ba du jariñ foofa dara dañuy wax ne yow yàlla d'accord nañ nga buggal mais boo ñu buggalee benn ñiy sànkoon ñu jox leen ñaar yàlla ne déedéet yéen ñëpp a yem buggal ñoo doon sànk yéen ngeen nangu ko leen sànk yéen ñëpp ci safara kenn du génn lu jar a bàyyi xel la wa qaalat wax na ulaahum ñu njëkk ña mooy ñañ toppoon li uxraahum ñeel ñu mujj ña leen toppoon ne fa maa kaana nekkut lakum di leen ñaan alay naa ki ñun min fadlin ci benn ngëneel fa zuuqoo mos leen rek azaaba mbugal ma bi maa kuntum la ngeen muy sababu la ngeen nekkoon takk si bu na di ko fàggu loolu daal ci ngeen nekk rek dugg safara mu jeex ñu ne yéen a xem képp ëpp leen ñu benn ngëneel maanaam ñoo xem mérite tey fii ci kanam yàlla ñoo xem mérite tamit maanaam ci mbugal mi kon duñ leen xëppale du ngeen ñu xëppale ñoo ci xem képp léegi nag ma ngay wax ne ñi nga xam ne dañoo weddi aayaay yàlla yi rëylu duñ dugg aljaana mukk lu dul gëléem dugg ci bën bën a pusa xam nga ne gëléem moom mënta dugg ci bën bën a pusa ku mën a jël gëléem dugal ko ci bën bën a pusa Cheikh al Islam Haji Ibrahim ba mu ko mosooy firi ci kanam benn séeréer mu ne ko maanaam ba gëléem dugg ci bën bën a pusa mu ne ko ñaara mën a am de kon de maanaam bën bën rëy gëléem tuut wala daal bën bën tuut gëléem tuut su boobaa mën naa dugg ci biiram mais bu loolu amul mënta nekk waaye yàlla toujours bu bëggee dàq dara maanaam bu bëggee def ta'kiidul naf yi dafa koy aj ci lu jomb loo xam ne mënta ne parce que gëléem mënta dugg ci bën bën a pusa mooy kon duñ dugg aljaana rek loolu rek la mën a bëgg a wax waaw moo taxee séeréer ba wax ko loolu de wax na dëgg de moo tax mu ne inna lazina daal gaa yi nga xam ne kazzaboo dañoo weddi dañoo narloo bi ayat naa suñ aaya yi wastakbaroo ñu rëylu anha walis aaya laa tufattahu déefut bëri la hubbil lahum ñaan leen abwaabu samaa yi bunti aljana yi wala yadxul duñ tàbbi mukk janata aljana xataa yalija bata tàbbi aljamalu gëlëm ak tukkal fii sammil xiyaati ci bën bën a pusa wa kazalika naka noonu na gis la ñuy fayee mujrimiin ak kàccoor yi fu gëlëm ak tukkal di mën a duggee ci bën bën a pusa te gëlëm gi gën a rëy la yàlla wax jamal bu ko araaw waxee mooy gëlëm bu góor gu am juróom-ñaari at mooy gëlëm ak tukkal fi gëlëm am ci rëyaay mooy mën nañu wax jamal waaye ni bën bën a pusa tuutee nag boo ko gëlëm ku ko ci bëgg a dugal foo jëm manta ne kon dafa bëgg a wax ne ñoom kon du dugal jaanama ko laatu fattahu la wax mu bàyyi ko ci fattaha muy faala bi tasdidil ayni foo ko fekk nag ci xam-xamu sarfu dafay tegtale bëri moo tax da ngay wax ne du deeful bëri lëg seen ak hubbi du hubbi benn yoon mais hubbee ka hubbi moo tax ñi gëmul yàlla seen dara du yéeg seen ak jaamu yàlla du yéeg dañ koy réciter du mën a yéeg du am réseau du am tonalité du am dunq yu ko mën a yéegal te nag gaa yu baax yi ñoom wal amalu saalihu maanaam wal amalu saalihu yarfa'u yàlla day yëkkati jëf ju baax jëf ju bon nag day wàcc ci suuf seen rooxo ya tamit dañuy bëgg a tëb di yëg pour jëm ca kaw mais du ñu am laaf yuñ mën a naawee ñu mujj wàccaat ci suuf
seen dara du mën a yéeg. waaye nag jullit ñi ñoom seen jëf ju baax day hubbeeku day yéeg ci kaw seen rooxu ya day yéeg delluwaat ci cosaanam gi nga xam ne fa la dëkkoon ndax rooxu maamam wala baayam mooy asamaan. doomu aadama yàlla da ko boole ñaari baayam ji mooy jëmm ji kooku baayam maanaam xaajam bi mooy jëmm ji baayam mooy suuf rooxu gi mooy ñaareelu xaaj ba moom baayam mooy asamaan. ñaari baay yi nag séq doomu aadama ñaari baay yëpp kenn ku nekk dafay wax doom gi ne ko doom niruma baayam suuf ne ko yow jëmm ji niruma ci jéem a suufi lu ci wax ko ci jëf ko ci fas ko baayam asamaan di wax rooxu gi ne ko rooxu niruma waay ci jéem a kaw a kawelu ci jéem a sell ci jéem a baax ndax rooxu moom ala kulli haal ci sell rek la ko yàlla xabalee xool dafa bëgg nag bu koy dellu bu koy soxlawaat boo ko koy delloo fekk mu sell waaye boo ko tilimee rek yàq ko te rooxu moom ñemewut jëmm du ko nangoo ñuuxu dafa koy dànd rek bala ko dugg rek fekk jëmmu ja sell waaye bu jëmmu sellu rek rooxu du ko ñuuxu rooxu moomu nag du dee bakkan mooy dee moo tax yàlla ba muy wax dafa ne kullu nafsin daa'iqatul mawti mais waxut kullu rooxin daa'iqatul mawti kon rooxu lu am solo la yàllaa ñu ko abal muy or di jamaa bu set bu sell nañ fexe ba buñ koy delloo yàlla mu mel na melaatoon looloo tax nag bu ko melee na melaatoon mooy tax mu am doole yi mën a yéegal dellu ca baayam ja waaye boo ko tilimalee nag dafay fekki bàyyi ñaareelam ji di suuf muy maanaam kàllaa ina kitaabal fujjaari la fii si jiini bi foofu lay mujj dugg waaye buy fa ne nag kàllaa ina kitaabal abraari la fii illiyin wa ma adraka ma illiyun kon loolu jar na bàyyi xel ci rooxu yi ci bëri nag rooxu nag li ko mën a setal mën koo sellal jaamu yàlla rek ku la dàq jaamu yàlla ci jëf ndigle yàlla yi bàyyi tere yi kooku la rooxam ëpp réseau kooku la rooxam gën a mën a am connexion bu koy mën a connecté foofu asamaan ak waa malawul aala waaye rooxu moom bu nekkee mooy katab yàlla ci wax ci jëf rek rooxu ga mënta connecté dafay mujj rek fekki suuf te mu gën a suufee yàlla nag ne lahum aji nekk la ñaal leen ñoom xéeféer yooyu min jahannama ci safara mihaadun lal wa min fawqihim ak ci seen kaw xawaashin ay muuraay wa kadalika naka noonu najzi la ñuy fayee zalimina tooñkat ya safara bu doon am ne nga dugg ca rek doy na mbugal mais moom miir bi safara la lal bi ngay tëdd safara la mbàjj gi ngay sàngoo safara la loolu tax mu métti moom fi ngay tëdd dafay nekk safara li lay muur nekk safara moom na moo tax mu wax xawaashin fee nekk tam mihaadin mooy mahdu fi ngay tëdd safara la mais li lay muur tamit safara la mun lu laay fayee waa safara yi doo dund doo dee summa laa yamutu fiha wala yaxya kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan gayraha moo tax mu ne walladina ña nga xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo ñu daan jëf saalihaati farataaki naafila yi laa nu kallifu duñu togg nafsan bakkan illaa wusaha lu dul kartanam lu dul man-manam loolu nag jumlatul ixtiraad yi la waaye la ca waroon a tegu rek la ci doon tegu mooy rek walladina amanu wa amilu saalihaat ulaayka yooyu gaay asxaabul jannati ñooy mbooloom aljana hum ñoom xaaliduna way béel lañ fiha ci aljana waaye mu ne tamit man yàlla ku bëri yërmande la lépp lu ma teg bakkan rek bakkan mën na ko moo tax gis nga yonent bi sharia bi mu indil ñu jëlee ko ci boromam sallallahu alayhi wa sallam lim ñu indil yëpp xel nangu na ko lim ñu indil lépp jëmm am na kattan ci mën koo jëfee waaye bu ñu indiloon loo xam ne jëmm mënu koo jëfee mbaa mu indi loo xam ne xel mënu koo nangu rek ñu sànku waaye lim ñu indil lépp dafa tolloog suñ xel lim ñu indil lépp dafa tolloog suñ jëmm yi mën koo jëfee waaye léeg-léeg nga gis ko yaafus bëgg a toog rek wooral defal nangam demal nga julli guddi demal nga jàngi alquran mu ne bu ma fontoo laa yukallifu laahu nafsan illaa wusaha yàlla toggul bakkan bi lu mën te di xam nga ne mënuma ko yàlla du togge lu mënul dafa firi loola mooy yàlla lu mu la sant rek mën nga ko du santaane loo mënul loolu la ca nangu waaye léeg-léeg ni nga bëgg a jëf yaafus rek jël aay ba bëgg ko maanaam làqoo fekk du foofu léegi nag moom lay wax si nii wa nasaxnaa maa fi sudurihim min xillin sayyidatuna Aïcha nee na aaya bii ci man la wàcc maa sayyiduna Usmaan ak Aliyu ak ñu mel ni ñun ndax ak réeroo xawoon naa dox ci seen diggante ñoom saxaabatu kibaar yooyu ñoom kibaaru saxaaba yooyu kon réeroo googu nag kenn ku ci nekk xaw a foog ci sa morom lu nekkut loolu nag
yàlla de bu yowmal xiyaamee yi bala ngeen a dugg aljaana dama leen di opéré dindi mbañeel ci seen xol yi ba boo duggee aljaana doo bañati kenn. ndax boo bañee nit nga dugg aljaana mu dugg aljaana nga bañ ko mbugal am na naqar ñëw na te aljaana amul naqar te fii mën ngaa bañ nit mucc ci moom jotaay bu mu war a dem nga ne du ma ca dem foo wala bu la yàlla nattoo ba ngeen dajee ci benn jotaay nga dumóoyu yow wan ko gannaaw. aljaana nag amul dumóoyu ala sururin mutaqaabilina la ñëppay jàkkaarloo boo jàkkaarloo koo bañ day métti nga koy xool mu lay xool. moo tax ñëpp bala ñoo dugg aljaana ñaari déeg moo am ci buntu aljaana ñaari sewle la benn bi sama borom dafa ñuy digal ñi naan ci boo ca naanee rek mbañeel gu nekkoon ci sa xol waral ku mën a doon yàlla effacé beneen bi mu ne sangu leen ci bu ngeen ci sangoo nag ci lay suñu yaram yi nag door a mën a attan bànneexu aljaana yaram yi xew ñu delluwaat nekk ay ponkal lépp waaye xam nga ñun la cax yu toll nii ku ñu dugal aljana dañuy seey seet ba attanuñ ko moo tax dañuy delluwaat ci suñ maam aadama nam tolloon ci rëyaay ak ci kartan loolu mooy tax ñu mën a dékku bànneexu aljana waaw kon moo tax nit ku ne nekkul ni nga mel rek moo tax yonentu mos koo wax benn sahabi ba mu ñëw ne ko ñaanal ma dem aljana fekk mu nekk màggat mu ne ko màggat du dem aljana mu jooy jël suuf sa sotti ci bopp mu ne ko màggat du dem aljana nga jóge na mu ne ko kaay ma firil la ko nii nga màggatee bu la yàlla dugalee aljana yow desee too bët desee too bëñ nooy defee bànneex ya fa ne waaye dafa lay tëggaat ba nga nekk ci sa digg kartan asu maanaam fanweeri at ak ñett foofu nag ngay toll doo màgget noonu rek ngay toll su ko defee nag mooy tax nga mën a attan aljana xéewale xanaa jàngoo alquran inna ansha'nahunna insha'an fa ja'alnahunna abkaaran loolu la ko yonent bi waxalee sahabi yu ba mu ngi ko waxee kon noonu la ñuy yàlla sosaatee waaye nit ñu toll nii ak nañ mel ni buñ duggee aljana du baax ci ñun duñu attan xéewal yi léegi nag mbañeel googu kon boo ko naanee rek boo naanee sewnde bi rek mbañeel bi nekkoon sa diggante ku mën a doon effacé wuti sa xol aljaana amul dara lu fay déranger nit te àdduna kër ak naqar la kër ak jafe la kër ak coono la mais aljaana amul loolu wa nazaa'naa maa fii suduurihim min ghillin léegi nag ñu nekk ci alaa sururin mutaqaabiliina kenn ku ci nekk jàkkaarloog sa morom aljaana amul toog a féetee nit ki toog nga féete ko gannaaw déedéet loolu nekkul toogaay bu civilisé nga toog fële waa ji wala gannaaw ngay xool doq ga ak ndonga déedéet jàkkaarloo rek ngay da ngeen di jàkkaarloo nii rek seen xar-xaram yi kenn ku ci nekk bëgg sa morom xam nga toogaayu jàkkaarloo moo gën a taaru moo tax bu àjjuma jotee yonent bi di santaane ilimaan ji taxaw di xutba wan xibla bi gannaaw jàkkaarloo ak maamumam taxaw di joxe discours bi looloo tax idul fitri idul adha bu jotee tamit noonu lay dem salaatul istisqa bu amee bu muy def ñaan nga tamit dafay jàkkaarloog ñëpp ñu jàkkaarloog moom toogaa yëpp aljaana rek lay fàttali moo tax kon yàlla nañu ko yàlla defal moo tax mu ne wan na sax naa nocc nañ maa fii su doon nekk seen dënn ya min xillin ci mbañeel te jiri boobu dana daw min taxtihim seen ron al anhaaru dex ya woo boo ko defee dex yooya nag ma ngi koy jàngale fële tabaarakallaahu ci xaamim saar maa ngi ci namu nag xisib ba bi ngay jëkk a jot wa qaaloo ñu ne alhamdu sant laay ñeel na yàlla fi yàlla ma nga xam ne hadaanaa moo ñu gindi li haasa ñeel lii wa maa kunnaa nekkuñu woon li nahtadi di waaj a gindeeku law laan hadaanaa laahu bu taxutoon li ñu yàlla gindi laqad jaat sa dëgg-dëgg dikk na rusulu rabbina ndawi suñ borom bil xaq ci dëgg wa nuudu maanaam xooyef na leen ne antil ku ma gën a seen xal jaana jooju uristum waxaat doon ne loolu fi ne ko bi maa kun sax bu liggéey nekkoon tax mu loon di ko jëf kon boo liggéey nag ñu dugg aljaana dex yi anhaaru min maan xayri asinin wa anhaaru min labanin la koy door a waxee su ko defee tamit nag suratul xitaal andi ko bu ko defee léegi nag sewnde yooya muy dex yi di daw ci roon suñu aljaana yi nekk meew yi nekk ndox yi nekk sàngara waaye sàngara sa nag tabaarakallaahu ku ca naan doo mandi du yàq sa xel yi nekk fa nag di saalik di sant yàlla ne wallaahi ñu ngi sant yàlla yàlla moo ñu baaxee woon ubbi suñ xol yi installé ca gëm yàlla mu rogaat suñu cër yi ñi sawar di wax lu baax di def lu baax ba dee tey loolu moo ñu may tey ñi xegg ci yërmande yàlla jooju mu xegg la ñu tey ci aljaana ji ndax boo jëlee aljaana ji bi ma kuntum taamaluuna te yonent bi waxoon ci hadis ne amul kenn ci yéen ku jëfam mën a yóbbu aljaana
saxaaba yi ne ko ba ci yow mu ne ba ci man xanaa yàlla njoof ma ci yërmandeem moo tax kon bul baax a baax ba foo ne sa baax ci mën laa yóbbu aljana aljana dafa cher benn seconde doomu aljana jaamu yàlla yépp ci nit ñi ci jinne yi ci malaaka yi buñ ko tegoon ci poids pour yàlla jaay leen ko benn seconde doo mënta jënd lool mënuñ ko jënd moo tax yow nag bul jàpp ne kon yërmande yàlla moo mën a yóbbu nit ci aljana waaye duhut jëfam kon man jaratul may jëf naa xaar yërmande yàlla déedéet jëf ji ngay jëf ci jëf lu baax bàyyi lu tere bàyyi li yàlla tere moo la yóbbu ci yërmande yàlla yóbbu la aljana loolu lañ ko waaye na mujj na yërmande yàlla ba yàlla waxee wa rahmati wasi'at kulla shay'in iblis dafa ne man bokk naa kulla shay'in kay man ana shay'u dara la waaye ba mu ne fa sa aktubuha lazina yattaquna mu ne ay kon man génn naa kon jëf mooy tax nga mën a dugg jëf moo lay orienté ba la ci yërmande yàlla dugal la aljana loolu la jëma waaye taw la ne yërmande yàlla comme mooy dugal nit ñi aljana yërmande yàlla ñu ñëpp xaj nañ ci xaaral ma xaar maanaam yërmande yàlla doo dem mukk ñu ngi mel ni ñu ne rek ndakaaru daal am na benn banque boo xam ne ma nga fa waa ji ubbi na nee na ku dem ba yegg ci banque bi mu jox la 5 million waaye ku ñëw ci banque bi la wax de su boobaa nag yow boo bëggee dem yegg ndakaaru nàmmal sa tànk yi dox wala nga dugg ci oto yi wala nga dugg ci yeneen jumtukaay yi ba mën a yegg ndakaaru boo demee nag lu lay tax nga mën a yegg ci jot ci 5 millions yi mais doo mën a tëdd nelaw nag mën a jot ci 5 millions yi waaye di mbébét rek te yow doo jëf mi ngi mel ni ku yàlla ji taw mu mbébét a am nawet te jiwul kooka ala kulli xaal du am gàncax mukk da ngay def li nga man yàlla defala loo mënut kon jar naa bàyyi xel fii nag kon aljana ñetti aljana moo xam dafa am lu ñu tuddee jannatul amal am lu ñuy tuddee jannatul miraas am lu ñuy tuddee jannatul ixtisaas mu nekk ixtisaasul ilahi jannatul amal mooy aljana joo xam ne dangaa jëf-jëf ju baax ci jëf ndigali yàlla yi bàyyi tere yi ba loola yóbbu la ci yërmande yàlla nga dem aljana jannatul miraas nag mooy jullit boo gis am na kër safara am kër aljana yéeféer boo gis am na kër safara am kër aljana yow jullit bi bu la yàlla dimbalee nga jëf-jëf ju baax ba dugg aljana yàlla dafa lay joxaat beneen aljana ne aljana ji maa la ko donn loo nga donn ko ci yéeféer bii waroon fee dëkk te moom farut ñëw jëlal sa aljana ji nga xam ne sama yërmande moo la ko may sa jëf yeggaleel ci sama yërmande nga boole kook aljana ji nga donne ci yéeféer bi muy ñaar wajjanal jënatay ni daan jo ñoom nga jàng lu lay wax ci suratu rahman muy ñaar mu jënatul miraas yéeféer bi tamit ñu ne ko jullit bi kat amoon na logement ci safara waaye yàlla dogal na texe na sonn te ñëw moo doon saxal jaana ja yaay doon safaraam si moo tax yéeféer bu ne ñaari safara lay am safara bi mu doonoo ci jullit bi ak safara ji mu jëfal boppam kooku kon mooy jënatul miraas mu des na jënatul ixtisaas yi jënatul ixtisaas mooy goo xam ne yow defaloo yàlla dara yàlla la ko jagleel kooku mooy aljanaay dof yi xam nga dof yi yàlla toggul leen jëf buñ ca nekkee seen dof gi ba dee aljana lañ jëm ñi nga xam ne seen cër yi dafa manqué ba lañ waroon a mën a topp yàlla ci cër bu mat mënuñu ko waaye cër yañ manqué le ña ngi cay topp yàlla ca lañ man loola ñuy manqué le yàlla dafa leen jox jannatul ixtisaas waaye boo fi nekkee nag yow yaa ngi ànd ak sa xel sa tànk yi manqué boo mënta julli taxaw nga julli toog nga ne man du ma julli soo liggéey doo ca bokk de loo mën a manqué le defal li nga man rek li nga mënu yàlla jéggal na ko waaye léeg-léeg nga gis ki tamit koo xam ne cëram manqué na mu sukkandiku ca loola na mu war a toppee yàlla du ko toppee yàlla loolu tamit baaxul waaye tamit jënatul ixtisaas mooy aljana ji xale yi dugg képp ku am doom mu génn àdduna te fekk maanaam mësooragul kooku defalagul yàlla dara ci aljana gi lañ koy classé ñu nekk tamit ahlul fitra ñi dox diggante ab yonantu ak yonantoom tey diggante yonantu yàlla Isa ak Muusa ña fa dox nga xam ne ñoom amuñ yónniwuñ ci ñoom benn yonantu te yonantu boo xam ne ahlul fitra naajuun ñooña ci aljana yooyu la ñuy dem ñi yonantu bi ba ko yàlla yónnee waaye ñi nga xam ne jotuñu risaala ak yonantu bi am na ñoo xam ne ba léegi yëguñ ne yonantu bi yónni nañ ko ñooñu tamit ñu ne dañ leen di dugal ci aljana jooja kon aljana jooju mooy jannatul ixtisaas ñii lañu tuddee kon ñetti aljana yi moo am jannatul amal jannatul miraas jannatul ixtisaas kon ñii nag noonu lañ cey duggee léegi nag moom lay wax si nii
moo tax mu ne wan naa daa hoona asxaabul janati mbooloom waa aljana ñoo hoo asxaaban naari mbooloom safara ña ngi leen di kokkali ni an eeyi xad wajan naa ñu de jot nañ maa waxad naa la nga xam ne dëxal nañu ko rabbunaa suñ borom xaqan mbir mu muy aji dëggu fa hal wajadtum ndax yéen jot ngeen maa waxad la nga xam ne dëxal na ko rabbukum borom seen xaqan muy aji dëggu xaaloo ñoom ñu ne ko ñu nekk safara ne ko naam waaw jot nañ de waaye neexut fa asana hoote na mu asinun aji hoote baynahum seen diggante lu mu wax an naka lay mbir tey mbir laanatullaahi rëbbam yàlla ala zalim ne dal na ci kaw tooñkat yi léegi nag waa aljana ak waa safara xam nga benn miir moo fa dox miir bi weer la boo duggee aljana da ngay gis safara nañ leen ni mbugalee waa safara tamit gis waa aljana nañuy xéewloo ci fur wi ak nañuy xéewle ca bànneex ya fa ne ñi daw sukkandiku tiim miir bi nag di leen kokkali ne leen waaw yéen waa safara ndax la leen yàlla dëxaloon ci mbugal jot ngeen ci am ñu ne ko wallaahi jot nañ ci waaye neexut de waaye ñun ñii ñu ne ko ñoom tamit ñu xamal leen ne ñun de la ñu yàlla dëxaloon lépp jot nañ ci fii de li fiy xéewal li fiy teraanga li fiy jàmm du jeex xam nga boo gisee koo xam ne dañ koy teral yow ñi lay mbugal nga koy gis loolu ci boppam rek ba leen mbugal la loolu rek mbugal la maam même buñ la mbugal toon rek mbugal la moo tax yàlla doxalee ko noona léegi nag foofu rek nag ñu coupé nag gisante bi nag ndax gisante bi foofu lay yem rek buñ commencé mbir rek ñi mujj nag doxale mbir mi yemale ko foofa ne allah laanatullahi ala zalimin zalimi la ñooy kan moom lay firi mu ne zaalimina mooy allazina mooy ñi nga xam ne yasudduuna dañuy dëdduloo an sabilillahi walis diine yàlla ji wa yabghuunahaa ñi koy sàkko iwajan muy yoon wuñ jengal wa hum ñoom kaafiruna way weddi lañ bil aaxirati ci àllaaxira léegi nag wa baynahuma aji nekk la seen diggante xijaabun kiiraay nag ñu doxale kiiraay ga dootuñ gisanteeti ñu wàccee rido yi weer baa nga fa may wàccee nañu rido yi gisatuñu ñun tamit gisatuñ leen kenn ku ci nekk ci la la yàlla xam léegi nag lii mu ciy teg wa alal aaraafi rijaalun mooy li ñuy tuddee aljana am na safara am na mais tamit nekk ci diggante bi am na ñoo xam ne demuñ aljana demuñ safara wala demaguñ aljana demaguñ safara asxaabul aaraaf lañ leen di tuddee ndax miir bi nekk ci maanaam diggante ci aljana safara miir bu rëy a fa ne miir ba nag yàlla xam ni mu toll ndax parce que aljana ci kaw asamaan la ne safara ci biir suuf la ne yàlla nag digale diggante suuf ak asamaan ci benn miir am ñoo xam ne nag ñoom foofu la ñuy nekkaale demaguñ safara demaguñ aljana ñoo lañ tuddee asxaabul aaraaf loola nag boroom xam-xam yi ñan la wax nañ ca lu bari ruuxul bayaan moo ci gën a yaatal moom dafa ne nii la ba mat fukk ak juróom moom li mu ci wax moom moo gën a bari boo demee ci yeneen mufassiruna yi mel ni tafsiru xaasin dafay wax ne asxaabul aaraaf mooy ñoo xam ne seen lu bon ak seen lu baax dañoo xem kepp yow daal daanaka lu nekk yàlla dafa doon laaj nga 50% nga am ci lépp am nga 50% ci lu bon am 50% ci lu baax kon ñoo xem kepp doo dem safara ndax am nga lu baax doo demagum aljana ndax dangaa amee lu bon te ñoo xem ñi bàyyi leen ci tuus yi loo ko doon wax léegi daal xam naa ne araaf mooy gars yi ñu war a jàllale te jàllale guñ leen ñi bàyyi leen ci maanaam ci ban jaaxle yooyu di càmbar seeni mbir mën nañoo dëppaat bi waaye mën nañoo continuer loolu xam naa commissaire yi may déglu xam nañ ci dara ñu toog ci ban jaaxle yi nag ñooñu la ñuy tuddee ashabul araaf léegi nag ñooñu ñu ne mooy ñi nga xam ne seen lu baax ak seen lu bon a yem ibnu abbas mu ne ashabul araaf mooy ñoo xam ne dañoo demoon xare yàlla dogal seen bakkan des ca xare ba ñi am shahada ñekk ay shuhada waaye ba ñuy dem ci xare ba heureusement amuñu woon ndigalal seen waajur xam nga ko ndigalal waajur for na dem ci lu yàlla bëgg te ba nga say dem demoo sa ndigalal waajur ba yàlla jël ci sa bakkan loolaa tax mënoo dem safara comme làqoo sa ngërmande waajur joxul la ndigal loolaay tax autorisation mënoo dem aljana waaw kon ñiy dem ci jotaay yi nga xam ne yàlla gërëmut ko tàgguwuñ seen waajur yi ba dee ca dana naqaree lay de loolu rek nga ciy déggee ñu ne ashabul araaf mooy ñoo xam ne dund nañ ak seen ndey ak seen baay mais dañoo farak kenn ki ñoom ñaar dafa am ci nit ñi ñoo xam ne nitu yaay lañ am ci nit ñi ñoo xam ne maanaam nitu baay lañ maanaam liñ mën ci seen baay mënuñ ko ci seen yaay
am si ñoo xam ne liñ man ci seen yaay yi mënuñ ko ci seen baay yi seen yaay yi gërëm nañ leen bay jooy mais seen baay yi seen xol a ngi tàng ci ñoom ba ñuy jooy ñaar yeey tax duñ dem safara duñ dem aljana dañ leen di bàyyi yàlla ci ban jaaxle bi noonu la ñuy limee ñii ñooy asaabul araf am na ñu ne asaabul araf ndax sax ñoo gën a baax ñoo gën a tedd ñooy malaaka yi ñii ne sax ñooy yonantu yi ndax rijaalun la yàlla wax te rijaal fu ñu ko waxee rek mooy góori yàlla ya te fii maanaam rijaal la leen yàlla tuddee wa alal arafi rijaalun te xam nga fële ba mooy tàgg góor ngeen wax minal mu'minin rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi waxaat fa ne rijaalun laa tulihim tijaaratun wala bay an dikrillah moo tax ñenn ñi ne maanaam gaa yeeg waa asaabul araf sax ñoo ñu gën a baax am ñu jàpp ne asaabul araf mooy doom yi judduwut ci yoon lu nekk borom xam-xam yi wax nañu ko ñii la mën naa nekk ñëpp nag ba mat fukk ak juróom waaye lu ci mën a am seen mbir la yàllay wax si nii déglu leen ni ko yàllay waxee moo tax mu ne war naa daawoona ashaabul jannati waaxal jana loolu romb nañ ko mu ne nag kon wa baynahuma ngay wax ne wa alal araf yi nekk na ci miiru araf ba place bi ci boppam moo tudd araf maanaam place bi moo tudd araf boo demee place bi yàlla dana ko waxaat ci beneen aaya fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fihi rahma wa zahiru min qibli al azab foofu suur boobu muy wax mooy araf boo jëlee genn wàll ga yërmande la féetewoo moo ñu dekk aljana geneen wet gi safara la benn miir la mais miir bi côté bi dafa sedd côté bi dafa tàng côté bu sedd ba mooy waa aljana côté bi nga xam ne moo nekk moo tàng mooy waa safara ca kaw miir ba nag foofa la waa araf yi loosi moom lay wax si bi mu ne wa alal araf yi nekk na ca kaw araf rijaalun ay góor yaarifuna ñoom danañu xàmmee kullan képp ci waa safara ak waa aljana bi si meehum ci seen i mandarga war naa daw xool nañu asxaabal jannati waa aljana ne an eey salaamun jàmm aleykum yàlla na nekk ci yéen lan fekk ñoom ñooñu bañ koy wax lam yadxuluha tàbbee guñ aljana njang ca araf woowu waaye fekk ñoom nag mbir moomu ñoom yatmaxuuna xemem nañoo tàbbi aljana wa ida surifa ndeem wëlbateef na absaarum seen bët ya tilqaa ashaabi naari ca wàllu mbooloom safara xaaloo ñu ne rabbana yow suñu borom laa tajal naa yàlla boo ñu def maal qawmi ñu ànd ak nit ñi zaalimi li nga di way tooñ maanaam waa araf ñoom buñ toogee ci kaw ban jaaxle bi dañuy sapp waa safara tiim leen jàllal bi ko timit tiim waa aljana bu ñu gisee waa aljana yaa xéewal yu rëy ya ñuy xéewloo ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di naan yàlla ngeen ne seen da ngeen nekk ci yàlla na jàmm gi sax ci yéen fekk ñoom nag duggaguñ waaye booba nag xemeem nañoo dugg waaye yàgg dañuy dugg keroog bañ xememee dugg rek la yësiib ne moo tax yàlla duggaleen aljana ndax yàlla wax ci hadiisul qudsi ne ana inda zanni abdi man maa ngi ci njortal sama jaam bi na njort lu baax rek ñoom nag kon xemem nañ ba am ak njortu ci tab bi rek moo tax yàgg dañuy wax ne yéen dugg leen danañ dugg ji aljana dana ko wax si nii sax ci kanam léegi nag ñu xool waa safara ba ñu wëlbatee seen bët yi nag xool waa safara ak mbugal mañ leen di mbugal ñu ne waaye yow yàlla boo ñu boole ci waa safara yi rabbana la tajalna ma al qawmi zalimina waaye yow yàlla boo ñu boole ci kuréel bi waaye léegi nag waa laxaraaf nag dañuy xàmmee waa safara yi ci seen xar-xaram yu ñëkk yi xàmmee waa aljana yi ci seen xar-xaram yu lëndëm yi moom lay wax si nii ne wa naadaa woo na ashaabul araaf yi mboolam araaf rijaalan ay góor la ñuy woo ca aljana ca safara yaarifoonu fekk xàmmee nañ leen bi si meewum seen i mandarga ya xaaloo ñu ne leen maa ax naa jañalut an ko walis leen jamukum seen mbooloo mi wa maa kuntum ak la ngeen nekkoon tastakbiroon di ko rëylu yéen a nekkoon àdduna di rëylu yéen walid ibnu mughira yéen asi ibnu wail yow abu jahlin nekk fi di rëylu naan yéen a am mbooloo yéen a am alal seen alal jooju ak seen mbooloo moomu jaral ñu leen tus tay terewul yéen a ngi biir safar xam ne nañ loolu lañ leen di wax ba pare nag ñu ne leen waaw ñi ngeen doon xeeb jàpp ne ñoom tekkiwuñ dara ñoo gën a néew daraja ñu mel ni Suhaybu ak Aflah ak Ammar ibnu Yasir ak Bilal ngeen waxoon na ñi yàlla lim leen jëppi moo tax mu xeñ leen alal ba def leen ni jaam comme fii baaxul rek li muy tekki mooy fële du baax ñii nag tey seen fii baax na te yii ngeen gëñoon tey ñoom ñoo baax le mais yéen ñii dañ leen xeeb te yéen a ngi safara moo tax ñu ne leen ahaawu laay ndax yi lee gaay muy Bilal ak Suhaybu ak Aflah la si ne mooy ña nga xam ne ak santum da ngeen a gëñoon ne laa yenaalum du jot leen laahu yàlla
bi rahmatin ci yërmandeem tey nag wax nañ leen ne leen udxuluu tàbbi leen jannata aljana laa xawfun déet a ragal alaykum du nekk ci yéen wala antum déet yéen taxsanuuna ngeen di jàq wax nañ leen ko tey yéen a ngi safara kon bëri na koy xeeb fii jàpp ne amul benn cër fekk moo la xëpp cër ci yàlla nga romb koog sa oto di ciitaru romb koog di yëngal say caabi romb koog di ko won sa kër yi nga tabax bu fa lëggee mu dugg aljana yow nga dem safara fekk nga xeeboon ko tulu yàlla nañ ci yàlla musal léegi nag waa safara yi lay delluwaat ca film ba ne bu ñu demee ñoom waa safara yi gis waa aljana yi ñuy xéwlu ful yi ñu ngi koy sànni wante da ngay yore sa télécommande bi rek loo commandé rek mu ñëw moo tax yëpp nga gis ci àdduna lancement la ci àllaaxira ci aljana ndax tey boo demee ci hôtel yi da ngay toog rek ñu indi la benn feuille rek nga ñëw rempli bu ko defee rek jox ko waa ji rek mu ñëw indil la lépp teg ko sa kanam fee nag moom amul rempli yow daal télécommande ngay yore rek bu ko defee boo bësee ne soos rek mu ñëw sa kanam nga ne café rek mu ñëw moom daal loo wax rek xam naa dina niroog suñ bokkam séeréel ma du ko waa ji ubbee téléphone bi xool ko ne ko moom daal am na ci application boo xam ne boo ko appliqué loo laaj rek loo commandé rek mu war la ko mu ne ko kon commandeel soos moom mu indi application bi bind soos bi taxaw mu ne ko nañ jëndi mburu mu ne ko déedéet dafa mënuñoo lekk nag dafa la koy wan rek mu ne waaye kii du dara mën naa wane soos bi man da joxe soos man kuy joxe soos laa bëgg xam nga léeg-léeg mu am ci maanaam téléphone yi loo commandé mu ñëw waaye loolu mu commandé boo ko gisee doo ko gaaw a jariñoo de waaye nag aljana loolu la wutee moom loo commandé rek mu ñëw te bu ñëwee rek nga mën koo jariñoo léegi nag ñoom ci loolu la ñu nekk léegi nag gis waa aljana yi ñi ngay sànniwaan ci fur wi ak ndox ma ñu ne leen waay may leen ci seen ndox mi waay may leen ci fur wi ñu ne leen nag fur wi bi ak ndox mi yàlla xaraamal na ko ci xéeféer yi te waxoon naa leen ko xam nga fële waxoon naa leen ne leen dañoo ñëw xëccoog ñun suñ teraanga yi ba far jël ko waaye bu xàllaa xiraa benn teraanga duñ ko am inna laa xaramahuma alal kaafiriin moom lay wax si moo tax buñ gisee waa safara yi ñu jël li ñuy def waa aljana yi gis maanaam waa safara yi gis waa aljana wa naadaa hoona ashaabu naari mbooloom safara ñi hoo ashaabal jannati mbooloom waa aljana ne an eey afiidoo na ngeen bëbbal alaynaa ci ñun minal maayi ci ndox mi aw mimmaa razaqakumullah wala ci leen yàlla wërsëgal qaaloo ñu ne inna laaha naka fur wi ñu yoree ak ndox mi xaramuhumaa yàlla xëy na ko alal kaafiriin ci xéeféer yi du ngeen ci mos benn guux du ngeen ci mos dara fii ngay déggee soloog ndox a am solo dañuy dund di ko soxla dee dem aljana di ko soxla waa safara nekk safara di ko soxla moo tax ñi bëgg sooy saraxeel sab néew nga saraxeel ko lu mel ni ndox dafa koy jëriñ loolu la Ibnu Abbas wax te gasal ko teen wala forage wala nga xëcc ci robinet ay doomu aadama di ko jëriñoo loola day nekk ndox mu koy jëriñ ci lu ca fa mu nekk ci biir bàmmeelam muy jot njëriñ mooy gis nga waa safara lañ gën a soxla bañ nekkee safara mooy ndox moo tax mu ne an afidu alayna min al maay waaye may la ñu ci ndox mi waaye xam nga da fekk na ña nga mar waaye fi ñu waxee ne may leen ñu ndox ak fi leen waa aljana tonto ñeen fukki xat la ci xati àllaaxira te foofu wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna ñeen fukki xat la ngeen door toon ne inna laa xaramahuma alal kaafirina ñu door a nag naagu xam ne yooyu ñoom bokkuñ ci cër alal kaafirina ñooy ñan moom lay wax si ni kaafirina lay firi mu ne alladina mooy ña nga xam ne ittaxasoo jàppoon nañ diinahum seen diina ji yéen jullit ñi lahwan muy fo wala iban ak i caaxaan wa garathum xor na leen xayaatu dund ba duniyaa bu jege ba fal yawma tey nansaahum dañ leen bàyyi fii ci safara kama nasoo comme niñ bàyyee woon liqaa yawmihim dajeeg seen bis bi haasa bii wa ma kaanoo ak dañ nekkee woon yajhadoon di weddi bi ayatina suñ kaawteef yi xam nga yàlla du fàtte doo wax ne dañ leen fàtte ñun yàlla déedéet dañ leen di bàyyi rek ndax xam nga bàyyi day waral fàtte loo fàtte rek da nga koy bàyyi waaye yow xanaa da nga maa fàttee def nangam man du fekk na maanaam gisub sa dara mu ne daal def da xanaa da nga maa fàtte yàlla nag duwul koy fàtte dafa la fay bàyyi rek comme nañ bàyyee woon diineen ji fàtte ko bañ koo jëfandikoo noonu la leen di bàyyee safara rek ñit boo ko defee ñi béel fa ak nekk gi ñu nekkoon di weddi kawteefu yàlla yi te nag ànd ak loolu lépp yàlla joxoon na leen lu leer loo xam ne lu leer naa ngi la woon ci ñoom moo tax mu ne wala qad ji'naahum andi loolu nañ leen
bi kitaabin ci téere fasal naaw boo xam ne farañ fànce woon nañ ko ala ilmin mbir mu muy nekk ci ñi koy xam hudan mbir mu muy nekk di njub wa rahmatan ak yërmande li qawmin ñeel nit yow mi ne ñoo xam ne danañu gëm waaye hal yanzuruna déet ñuy muñandiku illa taawiluhu lu dul fi seen mbir nar a mujj yow ma yaati bis ba nga xam ne dana dikk taawiluhu mujj ak seen mbir te mooy seen ak mbugal yaqul dana wax la si ña xam ne nasuuhu dañoo bàyyi woon téere ba min qablu ci njëkk ne xat jaa at ca dëgg-dëgg dikkoon na rusulu rabbina ndaw yi suñu borom bil xaq ca dëgg fa hal lanaa ndax ñi aji nekk la ñeexal ñu min sufaa ci ñoo xam ne dañuy ramm fa yasfaxoo sabab soo suñu ramm lanaa ñeexal ñu aw nu radd wala delloof ñu fa naamala sabab sa ngay mën a jëf xayra la si lu dul la nga xam ne ku naan nekkoon nañ naamalu di ko jëf yàlla ne xat xasiroo pertal nañ anfusahum seen bopp waddala sànku naan walis leen maakaana lañ nekkoon yafta doon di ko duut maanaam réccu lañ fekk jëf passé na yàlla ne joxoon naa leen téere farañ fànce la ca nekk lépp ci lu dagan ci lu xaraam te ñoom xam nañ ko ndax ci seen làng laa ko wàccee téere ba nekk jëmmi njub buy mën a jubal képp ku bëgg a jub nekk jëmm yërmande ci képp ku koy jëfandikoo te ñooñu mooy ñu gëm ña ñoom ñi nekk seen caaxaan yi rek di muñandiku loo xam ne ci la seen mbir mën nar a mujj te mooy mbugal ma tax ci leen yegg si nii ba ñu ñëwee ñu am ñu fàtte leen safara ca mbugal ma comme nañ fàttee woon téere booba ña ngay saalig naan ndax ñun du am ñu ñu ramm ndax dañoo gis yonantu ya di ramm waliyu yàlla ya di ramm ndax yonantu bi naan yasfahu axyaar yi min ba'di buñ gisee nag ñooñu di ramm te ñoom kenn rammul leen ñiy saalig nañu ñun waaw fu ñu jëlee ñu ñuy ramm laay hal lanaa min shufaa fa yasfahu lana wala sax ñi delloowaat ñu àdduna su boobaa ñi takkaat suñu digg danañ jëf-jëf ju wuuteeg dañ doon jëf bii su boobaa du jariñ réccu fekk na am na waaye fekk du jariñ dara yal na yàlla musal ñu ci kon teg leen seen baaraam bi maakaanoo yaftaruuna ji suñu del si waatee ci inna rabbakumullahu alladi xalaqa samawati wal arda mooy nekk insha allah suñ bopp dar su lépp lu ci leer yàlla la lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la yal na yàlla defal ñu tawfiq yal na yàlla defal ñu taysiir yal nañu yàlla xiir ci boppam te wàccee barkeeb alquran tabaarakallaahu ci suñ kaw ak ci seen kaw ak jullit ñëpp tey nag moom ay nitu daara rek ñoo nekk ci plateau bi ñu ngi sant al imam Ibrahima Ndaw nekk borom xam-xam nekk ilimaan fële ca Sandaga al oustaz Ibrahima Gueye moom tamit tabaarakallaahu waaye Cheikh Tidiane Padane mi ngi ni toog moom tamit ci daara ji la ne ndax yore na daara këram oustaz di ko fay di jàngal ak maanaam ñi nga xam ne ñi ngi nekk ca daaraam ñu ngi nuyu imam Modou Cissé moom tamit nitu daara la alxaaji Ahmadou Dem di sëtëb suñu maam Mawlaay alxaaji Ahmadou Dem moom tamit doomam sax yaakaar naa moo doon jàng nii tamit ci daara ji rek la nekk nitu daara la ñu ngi nuyu soxna Asmaawu Caam ma leen ndeysaanam bàyyi ko ba dabi ca gannaawu Mbar waaye at mu jot rek bu weeru koor yu jotee day ñëw fii di fekk si tafsir bi bu set rek moom tamit mu ñëw tabaarakallaahu ak mbokk yi bàyyi ko ba Sandaga alaaji Touré tabaarakallaahu Omar Touré tabaarakallaahu ñoom ñi tamit ñëw nañu Daam Gueye ñi ngi fi ak daara Yaasin di ay mag ñoom tamit xam naa dañu leen waroon a sax ñu tari ay mag lañ ñëw ne utal ma jàngalekat bu ñuy jàngal dem nañ tey ba fer ijji jàng saar yu bari nekk golf imaam Moustapha Thiam mi moo leen di jàngal ñoom tamit ñu ngi leen di sant bu baax tabaarakallaahu di leen gërëm ci toog gii ñu toog fii buñ toogoon buñ jàngoon Yaasin rek sa yaram day daw te ay mag lañ ñi am nañu ay juróom-ñaar fukki at ñi am ay juróom-benn fukki at nga xam ne jàng moom du weesu tabaarakallaahu alaaji Sàlla moom tamit bàyyi ko ba aafe di ku baax tabaarakallaahu ak mbokk yi fi nekk yëpp su ma sañoon xam naa lim ñëpp rek ndax ku dagg yi téem ñëw ba fii boo sañoon nga lim ko ak suñ mbokk mu baax mi bàyyi ko ba kër Chérif Abdoul Moutalib moom tamit ñu ngi fi ñu ngi nuyu ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.